mi gën ñépp mi raw ñépp mi jiitu ñépp ku dul yàlla maa fi ku tey di la bàkk di la kañ ségamtuma dab maam ya ci mbind ak ci kàllaama ku neex te dëggu man Muhammadu Mansuur mu xeebu mii maa dikk tey di nàndalu ci sa géeju leer tilim naa lool ci bàkkaar ba mu ëlëm ma nawuma samay jëf ju baax ndax xeebu na démb weesu na tey yegsi na ëllëg wóoruma li weesu raw na ma li yegsi jamp na li ñëwagul xamuma waaye sàggal waruma sago ak mën fi lekk dëdduuma dinaa tëkk ci di la bëgg ginnaaw tànneefu yàlla miy buur ni yow yonent ya nangu nañu ni yaay imaamul mursaliin saxaaba ya seede nañu ni yonent yàlla nga awliyaa yi biral ni yaay sang ba kon Muhammad mënuñu lu dul topp la ndax yow way wedd ya sànku nañu seen pay mooy jahannam nasaraan saa ngi lal pexe jëmale ku ci nuurul hudaa waaye daaba fenn na leer wa dafay dëkk di jolli abadan du fay ndax yàlla du bind nit di far Muhammad yaay suñu soppe Muhammad yaay suñu sang ku dul yow yaa ko gën ñoo yey def la péete ndax ragal péete dafay xañe wërsëg ñoo yey def la wéeruwaay Muhammad ndax ku amul wéeruwaay dangay yombalu wax Muhammad yaay suñuy gët ndax yaa ñu wan lu ñu mën a gis Muhammad yaay suñuy nopp ndax yaa ñu wax lu ñu mën a dégg Muhammad yaay suñu jëmmi ruux ndax yaa def ci ñun ngëm ak wóolu yàlla muy buur suñu kàddu guy dëkk di sax ci suñu làmmiñ mooy ashhadu